mbokk yi ci yàlla dama bëgg ñu dellu ci alxuraan méditer aaya alxuraan kàddu borom bi subhanahu wa taala. yàlla mooy borom yërmande, mooy arrahmaanu rahim. alxuraan bépp yërmande la. wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. ki ko wàccee mooy arrahmaanu rahim, borom yërmande. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonenti yërmande. wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. yàlla daf ko yónni mu nekk yërmande ñeel ñëpp sallallahu alayhi wa sallam. kenn du dugg aljanna lu dul ci yërmande yàlla. yàlla nañu yàlla yërëm ñun ñëpp. yàlla nañu yàlla jéggal dugal ñu aljanna allahumma amin ya rab. ñi dëng ñi sori yoonu aljanna yàlla na yàlla delloo si leen gindi leen. ñun ñëpp yàlla yërëm dugal ñu aljanna. ñu méditer benn aaya rek ci suratu az-zumar. zumar moom mooy surat boo jógee Fatiha Baqara Al Imran nga wàcc mooy surat numéro 39 nga ñëw ba ci verset aaya 53 benn aaya bi rek. yàlla nee na neel sama jaam yi nga xamante ni ñu ngi nuuru ci ay bàkkaar. bàkkaaru bokkaale, bàkkaaru njaaloo, subhanallah, bàkkaar bu mën a doon. bàkkaaru naan sàngara, yow mi di naan sàngara sax yàlla dana woo. allahu akbar. nee na bul désespéré boo ñëwee rek yàlla nangu, yàlla jéggal la. même bàkkaar bu mën a doon, ma ne ba ma nee bokkaale fa la bàkkaar yem, mooy bi gën a rëy. da nga daan dem ci njabarkat, da nga daan dem ci seetkat, gisaanekat, nga xam ni ñooñu boo fa demee boo jullee 40 jours yàlla du ko nangu, te buñ la waxee nga gëm nekkatuloo jullit. même bàkkaar yow boo ci newoon déglul, yàllaa ngi wax ak yow. nee na la boo tuubee nga dellu rek ma nangu. yaa ngi njaaloo, yaa ngi tux, yaa ngi naan sàngara, yaa ngi fecc ki woy, yaa ngi ci bàkkaar yu xaram, yaa ngi jouer carte, nga xam ne bàkkaar yooyu yëpp yoon la yu lay yóbbu safar. yàlla nee na bul leen désespéré, tuubal gaaw nga dellu ndax xamuloo kañ la dee di ñëw. tuubal gaaw nga dellu ndax xamuloo fan la dee di fekk. yàlla nee na déglu lu baax nga méditer verset 53 suratu zumar. yàlla mooy borom yërmande. yàlla ne baada a'uudu billahi mina shaytaani rajim. qul yaa ibaadiya alladina asrafuu ala anfusihim laa taqnatuu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jamia. yàlla ne na bu leen désespéré ci yërmande yàlla. yàlla mooy jéggalaate, mooy baale, mooy jéggal bàkkaar yi. kon boo delloo dëggu rek yàlla jéggal la. te nag mën na la def nga bokk ci ay xaritam, yërëm la, dugal la aljanna, sàmm la sa njaboot. allahu akbar ak say wéyjur. kon nañu tuub dellu ci yàlla, nañu tuub. yàlla suturaal nañu dellu si waat ci borom bi subhanahu wa taala. yàlla na yàlla yërëm ñu jéggal ñu dugal ñu aljanna, musal ñu ci safar. amin ya rab.